Assalamu alaikum. Ndey si c'est madame Kidiera. Wa Sénégal ñoo lay nuyu di la délo ñukal. Di jox sénégalais place am. Nga nek fofu ci bitim rew di fa liggéey di daan sa doole. Yor sa resto muy jollof chicken and rice. Jollof chicken and rice boko dege ci olof moy tieb ak ginar tiebu ginar yor sa restaurant nak di ci jaay sa doole di dan doole di jaay te soxla wo dara ay goor di nuyu ki jeera nak di ko sante bu baax ndax ki jeera mo la jappale yow alaaji bambo si se moy sa bay Aji Ami Fall di sa yaay kon dañuy delo ñukal rek